أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. xëy na thème bi dañ koy tënk rek ci juróomi minute wala fukki minute gën caa bari ndax Yuusu daf ma waxoon ne nañ waxtaan ci ndaw lu jóg soobu ngir wuti boromam ma ne ko am na solo lool waaye jamono biñ toll dafa toll ci jamono boo xam ne su ñuy wax dañuy généraliser wax ak ñëpp mën ñoo dégg moo taxoon thème bi ñu def ko ci lu am solo te ñu gis ne tamit am na solo muy dëkkandoor te suñu waxtaanee ci dëkkandoor moom thème bi mu bëggoon ñu waxtaanee ko te mooy ndaw dana duggaale ci biir ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn xadis ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu mu waxaat beneen xadis ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri indi loo xam ne daf ñu koo tere fala yuzi jaarahu kon ñaari xadis yi rek ci kéemtu laay kattan la ñuy jéem a waxtaan te joxe mi ko rabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk gi mu fonkoon dëkkandoor ak yëg gi mu ko yëgoon ak xam gi mu xamoon dooleel dëkkandoor looloo taxoon mu wax xadis bii nii te mbokk yi ñu seetlu ci xadis bi yonent bi dafa utiliser ay baat yoo xam ne dafa raglu mooy def ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir képp ku gëm yàlla la wax képp ku gëm yàlla kon su fekkee ne yow sa xol bi am nga toq yoo xam ne yaa ngi yëg ne man gëm naa ne yàlla mooy suma borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci ñun te mooy suñu yonent nga gëm loolu lu mu tuuti tuuti yow dugg nga ci xadis bi kon li la war mooy su fekkee ne dugg nga ci xadis bi nga jéem a jëfandikoo wala nga jéem a fexe ba jëfee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci xadis bi mooy fal yukrim jaarahu ak fala yuzi jaarahu na nga fexe bay teral sa dëkkandoor beneen bi mu ne na nga fexe ba bu ko lor mu waxaat ci beneen xadis boo xam ne daf ne képp ki gën ci àndandoor yi ki gën ci àndandoor yi ki gën ci àndandoor yi ca yàlla ndax yonent bi ni muy waxee dafa jotale te moom lu muy wax lu ne rek lay bàyyee ko ci waxu yàlla ndax alquran moo ñu ko wax yonent bi di wax ci bànneexu bakkanam ndax lépp lu mu wax yàllaa ko wax ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moo tax dana képp lépp lu gën ca yàlla wala àndandoor bi gën ca yàlla àndandoor bi gën ca yàlla ak dëkkandoor bi gën ca yàlla ñu ne ko mooy kan mu ne ki gën ci dëkkandoor yi tey su fekkente ne yaa ngi ànd ak nit ki nga bëgg am àndandoor bu gën ca yàlla te fekkente yow doo rafetal ci sa dëkkandoor bul yaakaar ne am nga ko amagoo ngëneel ca yàlla wala su fekkente ne da ngaa jàpp ne yaa gën nit ñëpp wala yow am nga ngëneel ca yàlla ba pare wëlbatiku di lor sa dëkkandoor yi bul nax sa bopp amagoo ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ne jibril musta dañ di ma dénk dëkkandoor ba ma yaakaar ne sax dëkkandoor su ma faatoo daf may doon loolu waral mu ne suñ digganteeg suñ dëkkandoor yi dafa am ay xàq yu ci am xàq nag suñ ko waxee mooy li ma war man sama digganteeg yow li ci war da nga xam ne suñ ko defee am ci ngërmaaneel borom bi subhanahu wa taala suñ ko bàyyee mën nañ cee am mbugal ak borom bi subhanahu wa taala yonent bi ne dafa am lu war sa diggante ak sa dëkkandoor
ñu ne ko loolu lan la mu ne juróom benn yoo xam ne dafa war sa diggante yow ak sa dëkkandoo te lépp lu ñu wax ne war na la defal yitte ba jéem koo def moo gën ci yow ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yàlla mu ne bi ci njëkk mooy ne nga fexe ba soo dajeeg moom na nga ko nuyu li war ci sa diggante ak sa dëkkandoo na nga fexe ba soo dajeeg moom na nga ko nuyu xëy na nag du ñàkk ci tànt bi am na ñu naan lan mooy dëkkandoo waaye dinañ ci ñëw fexe ba soo dajeeg sa dëkkandoo nga nuyu ko te li gën mooy soo dajee moom nga njëkk koo nuyu ndax yonent bi wax na ci beneen xadis ne yàlla dina bëgg ci ñaari jaam yi nga xam ne seen xol dafa sell ñu dajee ñoom ñaar ka ca njëkk a nuyoo kooku yàlla dana bëgg ci ñoom kon nañ fexe ba suñ dajeeg suñuy nit wala suñuy dëkkandoor ñuy jéem a njëkkalante njëkk leen a nuyoo te suñ leen di nuyu tamit na nekk loo xam ne la nuyoo ba làmboo nañ ko def ci suñ xol te yéene ko kiñ koy defal ndax nuyoo dafa am lu mu làmboo suñu waxee asalaamaaleykum mooy dafa làmboo jàmm ak xéewal ak barke ak naataange yii nii su fekkente ne yow yaa ngi dajeeg nit nga bëgg ko koo jox te yéene woo ko ko jël nga koy nuyu ni nga koy yéene nag mooy li ci njëkk mooy na nga fexe ba soo jàkkaarloog moom sa xol bi na nga fexe ba bu ci jàpp dara luy lu bon wala lu ñaaw jëmale ko ci moom ñu déggee ci ne kon nit ki war na fexe ba defar xolam mu set te sell ba nga xam ne dana am xol boo xam ne dana nekk xalban salim ba su gisee mboolem mbindeefu yàlla yi mën leen a bëgg jàppe leen comme boppam su boobaa mu dund xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon kenn ci ñun dugam lu dul lim bëggal boppam la bëggal mokkam te yaakaar naa loolu moom xadis boobu li may faral di wax ñi jàngul sax léegi war nañ koo xam waaye rek malheureusement léegi Sénégal wala adduna bi kenn xamul li fi def ñaareel mu ne la na nga fexe ba su la wooyee nañ ko wuyu sa dëkkandoo su la wooyee nañ ko wuyu ndax woote bu bàyyee ko ci dëkkandoor jëm ci dëkkandoor la ca war mooy yow mi mu woo na nga fexe ba wuyu ji ki la woo ndax xamoo lim lay doyee wala fii sax dañ koy faral di wax ku la woo wax la mbaa mu jox la te yaakaar naa nag nit su defee yitte ba woo la war nga mën a taxaw moo xam ci mbedd la nga dajeeg moom mu wuyoo ko wala mu woo la taxawal déglu ko ba xam lim lay doyee ndax lan lay doyee mën na nekk sa njëriñ mën na nekk tamit njëriñam nga dimbale ko ci yàlla fay la ci tiyaabo ndax yonent bi waxoon na ci benn xadis ne képp ku nekk ci soxlaay jaam yi yàlla nekk ci sa soxla képp ku xettali benn jullit yàlla dan la xettali yawmal xiyaam te ki lay woo xamoo lan la lay doyee amaana ba mu lay woo dafa nekkoon ci jaaxle ak tiit ak tiitaange ak ragal te mu yaakaar ne su la wooyee wax la ko mën nga ci dara mu woore nga bañ koo wuyu mu ne su boobaa def nga li nga xam ne dëkkandoor waru koo def ci digganteem ak dëkkandoor te bokk na ci xàq yi su la wooyee nga wuyu ko te soo ko wuyoo ba pare na nga ko may nopp déglu ko lim lay wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan dox ci mbedd Medina yi képp ku ko musa woo dana taxaw déglu la te su lay déglu da lay xerawlu déglu la bu baax a baax ba xam li nga koy wax lan la nettali nañ sax ne mus na génn am ay xale yu ko woo mu taxaw xale yi daw ba agsi ci moom wax ko seeni soxla mu taxaw déglu leen jox leen nopp ba yenn saxaaba yi dañ ne dañoo foogoon ne yonent bi ñee lañ koy wax dañoo mel ni daf leen xerawlu ba nga xam ne yitte jim jox xale yi ëpp na dayoo ba mel ni ku koy jox mag te kooku moo nekk suñu royukaay moom rasulullahi moo tax dañ ko war a dond ci yooyu su la nit wooyee wuyu ko te soo ko wuyoo ba pare toogal nga déglu ko lim lay wax su la ko waxee ba pare soo ci mënee saafara nga saafara ko soo ko mënul nga wax ko wax ju neex ndax yonent bi wax na ci xaddis ne wax ju neex sarax la kon nit ki soo nekkee say dëkkandoor suñ la wooyee wuy ji leen su nekkee woote boo xam ne bànneex la nga wuy ji ko te ndokkeel ko ci ñaanal ko ci borom bi subhanahu wa taala su fekkee ne naqar la nga wuy ji ko te massawu ko ñaanal ko yàlla woyofal ko comme ni mel nii Youssou Kandé def tantal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci maamam Maam Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar woo dëkkandoor yi ñu ñëw wuy si ko loolu dafa war ci dëkkandoor yi ñu def ko
ñetteel bi mooy su fekkee ne sàkku na ci yow ab nasiha maanaam dafa ñëw ci yow sa dëkkandoor dafa ñëw ci yow ne la damaa bëgg nga laaye ma biir moo xam dafa ñëw ci imam bi yaakaar ne moom am na lu manqué ci xam-xamam ci diine mu ñëw ci imam bi ne ko damaa bëgg nga laaye ma biir li la war mooy nga bañ ko rejeté ak ku mën a doon bul ne man kii laay waxal du ma wax ak kii du ma wax ak kële déedéet ku mën a doon su ñëwee di la sàkku ci yow pour nga laaye ko biir war na ci yow nga nangul ko loolu ba pare laaye ko biir wax ko loo xam ne dana ko jëriñ su fekkee ne dafa nekkoon ci loo xam ne neexul borom bi subhanahu wa taala nga waxtaan ak moom ba mën ko cee orienté mu génn ci te doo ko tiital te doo ko ragalloo ba nga xam ne dana mën a ragal ci li nga xam ne mooy loolu su fekkente ne dafa nekkoon ci jaaxle wala ci ay xat-xat mu wax la ko nga def yitte ba xat-xat yee ak jaaxle yooyu nga dimbale ko ba mu génn ci su fekkente ne dafa ñëw sàkku ci yow dara moo xam alal la moo xam lu mu mën a doon mu sàkku ko ci yow nga am ko dimbale ko te yàlla rek tax te bañ ko cee wax lenn loo xam ne mooy loolu kon nit ki su fekkente ne ñëw na ci yow sàkku nga laaye ko biir moo xam ci dundam la wala ci àddunaam wala ci njabootam wala ci boppam wala lu mën a doon li la war mooy nga nangul ko laaye biir boobu te laaye ko biir beneen bi mooy war na ci dëkkandooram digganteem ak dëkkandooram su sa dëkkandoor ticcoolee mu ticcooli daal di sant yàlla ne alhamdulillah war na ci yow nga ndokkeel ko wax ko ne ko yarhamukallah moom dafa sant yàlla nga ndokkeel ko ñaanal ko yàlla yàlla yërëm ko su ko defee moom it mu ñaanal la yàlla yërmaade ak njéggal ak borom bi subhanahu wa taala xëy na yii nii suñ koy waxtaanee nit ñi dañuy jàpp ne lu tuuti la lu ñàkk solo la te fekk lu am solo la te lu ëpp maqaama bu kawe ci borom bi subhanahu wa taala beneen bi mooy su feebaree nga seeti ko nga nekk ci koñ dégg na am na kenn ci sa dëkkandoor mu feebar war na nga sol sa dàll dem seeti ko ñaanal ko yàlla may ko tan mu jóg ci feebaram loolu dafa war ci sa diggante ak say dëkkandoor beneen bi mooy su faatoo suñ koy rabi nga ànd ak moom dem ba ci sa dem yi nga ñaanal ko yàlla yokku yërmaande ci moom mbokk yi juróom-benn yii la yeneen bi wax ne xàq la ci diggante dëkkandoor yi léegi juróom-benn yii lan lañ ciy déggee liñ ciy déggee mooy kon dëkkandoor ak dëkkandoor lan moo war seen diggante li ci njëkk mooy dañoo war a rafetal seen diggante bi fexe ba ñoom ñëpp ñu yéenante jàmm ci seen diggante ba nga xam ne jàmm jooju mooy tax lii nii ñu mën koo dund waaye su fekkente ne yéenante wuñ jàmm seen biir su boobaa ñoom pour ñu dund yii dana jafe ndax su fekkente ne yaag sa diggante sa dëkkandoor da ngeen a am xaar ma yàlla wala da ngeen a am ay xol yu ñagaat ci seen diggante yaakaar naa ne soo ko rombee doo ko nuyu su la wooyee doo ko wuyu su tisoolee te toog ci sa wet sant yàlla doo ko ndokkeel su feebaree doo ko seeti su faatoo doo fa dem te yii nii ay xàq la yoo xam ne war na ci suñ diggante ak suñ dëkkandoor yi kon nañ fexe def yitte ba suñ diggante ak suñ dëkkandoor yi ñu rafetal ko li ñuy rafetaloo diggante ak dëkkandoor nag mooy bi ci njëkk mooy nañ fexe bay suturante maanaam ñu mayante sutura suñ diggante nañ fexe ba te ñun suñ diggante dëkkandoor yi ñuy mayante sutura mooy lan mooy su fekkente ne man sama dëkkandoor giseel naa ko wala xamal naa ko lenn loo xam ne lu ñaaw la naa fexe ba sutura googu man mi ko xam ne yem ci man sama diggante ak moom ak yàlla wala su fekkente ne dafa ñëw wax la soxla moo xam soxla bi mënu ko wax kenn te mu yaakaar la ci mu ñëw wax la ko na nga fexe ba soxla boobu su la waxee ne la na yem sama diggante ak yow nga fexe ba sàmmal ko ba loolu bu génn ci keneen mu yem sa diggante ak moom su fekkente ne da ngaa dox ba fekk ko ci loo xam ne lu ñaaw la wala loo xam ne ñaawteef la ci digganteem ak boppam wala ci digganteem ak moromam wala ci digganteem ak sax boromam nga fekk ko ca na nga fexe ba loola moom mi ko def te yàlla suturaal ko yow nga fekk ko fa nañ ko suturaalee comme ni ko borom bi subhanahu wa taala suturaale ba kenn du ko xam mais nag malheureusement ñun loolu dafa manqué léegi ci société bi ndax ñun yàggante nañ ñu fekk suñu dëkkandoor di def dara
lu ñaaw bañ commencé di la sinap wala di la film pour partager ko ci réseaux sociaux yi pour lan weer la ñëpp xam ne yow mi li ngay def yàkkamti nañ am na ci ñoo xam ne tey suñ ma romboon fële ca lëndëm jéem a taxaw koo xam ne ñoom xàmmewuñ ko soo repee da ngay toog tuuti gis ñu envoyé la photo WhatsApp wala ñu envoyé la ko ci sa Instagram wala ñu envoyé la ko ci sa TikTok wala nga jékki-jékki sax gis ko ci internet bi mu tasaaroo te loolu war suñ diggante ñun suñ dëkkandoo yi soo ko fa fekkee moom su la gisee wala yow soo rëkkee gis fexeel ba moom bu mu la gis te gis gi nga ko gis noonu na nga fexe ba sa cër yi bu ñu xam ne sax yow gis nga ko nga suturaal ko te yàlla tax te soo ko suturaalee te muy dëgg ci yow suñ demee yowmal qiyaam bi nga xam ne ñun ñëpp bëgg nañ borom bi subhanahu wa taala suturaal ñu yàlla dana la suturaal man satara muslim fi hadihi dunya satara allahu yowmal qiyaam képp ku suturaal jullit ci àdduna bii ñu ne suñ demee yowmal qiyaam yàlla dana la suturaal te ñun ñëpp ku ci nekk def nga loo xam ne bëgg nga sa borom suturaal la muy man muy yow muy keneen ku ci nekk def nga loo xam ne bés toog nga bam yàgg mu leer na la lii su la yàlla wuññi woon kiiraange bu dox te si sa digganteeg mbindeef yi ba mbindeef yi fekk la ci su boobaa nga am gàcce yàlla moom mi la suturaal ba mbindeef yi xamuñu loolu noonu ci yow soo doxee ba gis sa mbokkum jullit boo xam ne mu ngi ci loolu suturaal soo ko suturaalee ba pare nga fexe ba bañ ci sa digganteeg moom ak tajassus mooy di ko yërdu di xam ci lu mu nekk di am intérêt ci moom pour rek jéem a yàq deram amul la benn njëriñ ndax alxuraan daf ñu koo tere nee nañu bu leen di tajassus maanaam bu leen di yëdduwaate waaw bu leen di yëdduwaate te léegi nag ñun waxuma la yëdduwaate waaye dañ lay yëddu ba pare wëlbatiku ci biir yëddu bi ñu la yëddu ñu sosal la ci ndaxte yàkkamti nañ rek nit romb la ab oto xamoo fu mu jëm wala mu romb la ci bërëb boo xam ne dañuy baaxoo wuñ sax naan diw dana fa dem nga romb ko fa dana fexe ba xam loo fii def boole ci nag ak ay sinabam dañ lay romb sax léeg-léeg nga nekk ci hôtel boo xam ne xamuñ ne dañ laa invité wala dañ fa am rendez-vous wala nangam mais suñ la rombee li ñuy njëkk a def mooy dañuy taal seen téléphone génne seen caméra jàkkaarloog yow di la xool ba xam yow lan nga fiy def soo jógee dugg ci rëpp ñu topp la pour rek jéem a xam kii lan lay def ci bërëb bi te loolu dafa xaraam ci jullit bi mu koy def digganteem ak jullitam rawatina tamit ci biir néegu sëy yi ndax dafa dox ba ci biir néegu sëy yi ci sa digganteeg sa borom kër sax yow soxna si wala yow borom kër bi loolu dafa xaraam ci sa digganteeg moom amal maandu teg yu toll ni sa jëkkër su fekkente ne wàcc na ba teg téléphone am boobu mu teg bu ci am benn soxla te wala fi dañuy faral di wax ku yëpp du gis te ku gis ku ne am gàcce sa jëkkër su tegee téléphone am nga ñëw jël téléphone am fexe ba xam kotam dindi ko di xool ay message am di xool ay WhatsApp am di xool ay statut ba gis ci loolu te gis yaa koy wéetoo di ci am xol bu jeex ak gowaata ndax yaa ko yóbbee sa bopp soo yemoon ci sa téléphone képp te bañ a dugg ci téléphone am yooyu du ci am moo tax yëdduwaate googu dafa dem ba ci diggante ñaari ñuy dencante sax da cee am kon nañ ko moytu te alxuraan daf ñu koo tere te alxuraan lépp lu ñu tere dañ koo war a bàyyi ndax baaxul ci ñun ci lépp loo xam ne xorma la ca sa diggante sa dëkkandoor nga fexe koo sàmm lépp loo xam ne xorma la ci sa diggante sa dëkkandoor nga fexe koo sàmm ni ñu koy sàmmee mooy nga fexe xorma yooyu noonu dox ci sa diggante sa dëkkandoor bul ko xeeb ba tax nga ne dafa tuuti waaye bul ko nawa ba tax wala bul naw sa bopp ba tax nga ne dafa nangam ba tax du ma ko def xorma gi dox ci sa diggante sa dëkkandoor danga koo war a xam soo ko xamee ba pare nga sàmm ko di ko doxal loolu bokk na ci liy tax ñu am jàmm ñun suñ biir suñ diggante ak suñ dëkkandoor yi beneen bi mooy lan yow dëkkandoor bi fexeel ba mën a gàddu ay lor ak ay métit te mën koo muñ ngir sa dëkkandoor ndax diggante ñaari dëkkandoor kenn mënta wax ne du ma lor sama dëkkandoor waaye na nga fexe ba yow dëkkandoor bi deel wax ne
mbooleem lor boo xam ne bàyyeekoo na ci samay dëkkandoo ñëw ci man dinaa ko muñ ngir yàlla kese. su boobaa ci yaa ko ci am yow mi ko muñ. waaye yow mi nga xam ne yaa ngi jël lor yooyu noonu di ko jëmale ci say dëkkandoor te xamoo ko, fexeel ba soo dajeeg say dëkkandoor di ko tuub di leen ko baalu xàq ngir ñoom ñu baal la ko xàq ngir yàlla mën la cee defal sutura. beneen mooy sa diggante sa dëkkandoor na nga fexe ba ci isaar mooy ngay fexe bay ëffal ci sa diggante sa dëkkandoor. maanaam nga toog ba yëg ne man lii ma yor di mbuusu ndox bii wala di kilo ceeb bii wala di litre diwlin bii sama dëkkandoor diw soxla nga ko nga xam ne soxla nga ko te laaju la ko nga yëkkati ko jox ko te yàlla rek tax. mu ne soo ko defee def nga isaar te dañ ci am fay ak yàlla yoo xam ne doo xam fu mu yem. te loolu dafa war ci suñu diggante dëkkandoor yi. léeg-léeg nga nekk ci koñ yàlla barkeel la am la lu la may nga nekk ci koñ bi am ñu nekk ci koñ bi nga xam ne ñii nii léeg-léeg suñ xëyee mu demee noonu ba dépense buñ añee sax duñ ko am te yow da nga koy xam te mën nga koo def te yàlla rek tax te kenn du ko def nga toog di xaar ku la koy laaj. loolu bokkul ci xàq dëkkandoor te bokkul tamit liy tax jàmm am ci diggante dëkkandoor yi. kon yow dëkkandoor bi di yàlla wërsëgal nga am dara nga nekk ci koñ bi ak foo mën a doon foo ko mën a dooree bàyyil xel ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi nekk say dëkkandoor te yàlla wërsëgu leen seen loxo jotul seen ginnaaw deel toog léeg-léeg di leen bàyyi xel ci ñaari kilo ceeb wala Kaolack wala Sénégal dañ may wax xalifa dafa gën a siiw ci téere yi nga xam ne dañ ak maqaamam bi nga xam ne yàlla yëpp woon na ko te yàlla rek tax. ndax loolu day bokk ci sarax suy continuer te soo ko defee borom bi subhanahu wa taala dana la ko bindal ci sa tiyaabu rek jëf. moo tax isaar dafa am solo ci diggante yi dëkkandoor waaye dëkkandoor nga toog di xaar sa moromu dëkkandoor ñëw di la laaj nga doog koo defal te fekk ne yow lim lay laaj am nga ko te man nga ko loolu tamit nekkul ci loo xam ne mooy loolu. ndax du ñëpp ñoo man dem di laaj am na ñoo xam ne yàlla mayu leen ñu man dem ci nit naan ko dimbale ma ci nangam dañuy des ak seen dignité des ak seen ngor ba borom bi subhanahu wa taala tàggat ab jaamam mu ñëw defal leen xéewal. waaye yow mi nekk ci koñ bi te xam ne kii nii loolu mënu ko te am nga loo ko mën a dimbalee ngir la del toog ba mu yàgg nga yëkkati dara ci sa alal ak lu mën a doon nga dem defal ko te yàlla rek tax. beneen bi mooy nga fexe ba moytu yow sa dëkkandoor di leen teg ay lor te jamono bii dëkkandoor yi li ñuy lorante dafa bari. lor nag suñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ci xadis ne li ñuy xamee nan la ñuy loree nit mooy loxo ak làmmiñ. loraange ci loxo lay bàyyeekoo ak ci làmmiñ. moo taxoon ca beneen xadis ba mu ne ñu jullit mooy ci nit ñi mucc ci làmmiñam ak ci loxo te dëkkandoor bi mënoo koo lor lu dul ci sa làmmiñ ak ci sa loxo. nga fexe nag ba bañ koo lor ci sa làmmiñ ñaar mooy tax doo ko lor ci sa làmmiñ. nga fexe ba bul di ko jëw na nga fexe ba sa dëkkandoor bul ko jëw bul ko wax ju ñaaw di koy naqadi bul ko saaga bul ko wax loo xam ne du ko neex te du neex ay njabootam. na nga fexe ba yooyu noonu yëpp nga dàq ko ci sa diggante ak sa dëkkandoor te wëlbatiku di ko def fexe ba ni nga koy defee mooy yooyu noonu na nga ko def mu nekk wax ju neex jëm ci moom. fexeel ba di ko tagg fexeel ba di ko wax loo xam ne dana ko jëriñ ci sa diggante ak sa dëkkandoor. fexeel ba bul ko lor ci say loxo mooy fexeel bul ko dóor. fexeel bul jëf benn mbir boo xam ne da koy lor di ko gaañ moo xam ci mbedd mi nga ko def moo xam da nga koo def ci jaww ji moo xam sax mooy la. waaye yooyu nag léeg-léeg dafa mënta ñàkk ci dëkkandoor waaye nañ fexe bay jéggalante. ñun dëkkandoor yi nañ fexe bay jéggalante suñ biir tey jéem a def bi nga xam ne moom laa wax léegi di gàddu lor yi nga xam ne moom la ñu dëkkandoor yi def. ñun ñëpp ku ci nekk su fekkente ne gàddu nga lor nangu ngaa gàddu lor yi nga xam ne moom la dëkkandoor yi di def yaakaar naa su boobaa ñun ñëpp dañuy dund ci jàmm te su boobaa yàlla dañuy defal tawfeex. beneen bi mooy na nga fexe ba am cër ci moom na nga ko respecté. dëkkandoor dañ koy respecté bi ñu koy respecté mooy waral doo ko saaga doo ko wax ju ñaaw doo ko def lu ko naqadi moo xam ci zahir moo xam ci baatin
respect gi nga koy respect mooy tax mbooleem loo xam ne moom bëgg ko ci dundam doo ko def mu jëm ci moom respect gi nga koy respect mooy tax soo dajeeg moom juróom benn yële ñu waxoon da nga ko mën a dund sa digganteeg moom ndax soo ko respecté da nga dem ba am cofeel ci moom moom it mu am cofeel ci yow su boobaa respect gi dugg yéen ñaan ñëpp ngeen joxante respect te respect gi buñ jàpp ne rek ci kenn ki lay jógee koo jëm ci kenn ki déedéet ci ñëpp la war a jógee koo jëm ci ñëpp maanaam yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi moo xam ngay kilifa moo xam ngay notable moo xam loo mën a doon fexeel ba ñi nga xam ne yàlla joxu leen cër boobu nga jox leen cër bi leen yàlla jox mooy nga nangu ne ay jaami yàlla lañ yow li nga doon it yàllaa la ko def nga nangu ne jaamu yàlla su boobaa respect gi dana dugg waaye soo jàppee sa bopp comme ni nga jàppee nit ñi rek ñun ñëpp ñu am jàmm waaye su fekkente ne da ngaa bëgg a jàppee sa bopp ne man maay nit ki ñi ci des nekkul nit su boobaa tamit nit ñi dañuy jàpp ne ñoom ñooy nit yow yaay def su boobaa respect du fa am te yaakaar naa ne su ñàkk respect amee yiñ doon bañ wala yiñ doon wax yooyu yëpp doon am su boobaa di ngeen nekk ci jàmm te su ngeen nekkul ci jàmm li yonent bi wax ne war na ci suñ diggante suñuy dëkkandoor duñ ko def te suñ ko deful su boobaa yàlla mën na wàccee loraangeem wala musibaam ci suñ kaw ndax ay dëkkandoor suñ dëkkee ci benn dëkk seen xol yi ànd ñoom ñëpp ñu bëggante soppante yéenante jàmm dëkk boobu noonu yàlla da ciy wàccee yërmande yàlla lépp luñ soxla dañ koy am ci lu leen yomb lépp luñ uti ñu am ko looloy waral ba mbooleem ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk boobu suñ génnee dem feneen fu dul foofu yàlla nit ñi dañuy xam ne ñii nii wutee nañoo ñeneen ñi nga xam ne amuñ jàmm ci seeni dëkk kon jàmm jooju yàlla na ko yàlla def ci suñ biir ñun dëkkandoo yi su ko defee suñ biir yàlla dimbali ñu bañ mën koo dund ñu koy dund ak nit ñi di santaat yàlla bu baax a baax xëy na waxtaan bi dañoo baax rek di joxe tem waaye mën nañoo waxtaan sant gërëm ñaanlante rek tasaaroo ba déwén ndax jotaay yi li may faral di wax ci jotaayu yàlla yi la te jotaayu yàlla moo ciy tegal boppam loxoom te waxoon nañ ne bépp jotaay boo xam ne ñu ngi fay tudd borom bi subhanahu wa taala yàlla dana nekk ci jotaay boobu bépp jotaay boo xam ne ñu ngi ciy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dina nekk ci jotaay boobu te loolu rek joyoon na ñu ñëw toog sikkarkat yi di sikkar di bàkk yàlla di bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàkk Sidi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu suñ paree ñu ñaan tasaaroo waaye day baax léeg-léeg suñ toogee ci jotaay yi ñu fàttali wante ndax fàttali dina jëriñ jullit ndax xëy na léeg-léeg yow dëkkandoor bi am na loo xam ne bëggoon nga koo def mais rek koo xamul wala am na loo xam ne sax yaa ngi ko doon def ba mu yàgg nga bàyyi ko suñ la ko fàttalee da nga xam ne lii ay xàq la yu dox ci sa diggante sa borom sa dëkkandoor nga wëlbatiku continuer ci góorgóorlu ci ngir borom bi subhanahu wa taala wàccee yërmaane ji ñëw di santaat borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax moom mi ñu may di fekkee waat jotaay bi Youssou di la santaat bu baax a baax di la wax ne xëy na jotaay bi jotaayu ndaw ñi la ndax suñ xoolee li ëpp ci jotaay bi ay ndaw a fi nekk te àdduna bi nekk nii dafa tollu jamono boo xam ne ndaw soo xamul yow sa bopp xam fi nga jëm yaakaar naa ne sa àdduna day échec mais alhamdulilah yow ba nga xamee sa bopp xam fi nga bokk ndax doomu soxna nga ni ko doomi soxna yëpp nekkee ndax sa waajur bu jigéen di suñ bàjjen Aysatu Mamalaaji Abdoulaye Cheikh Omar ñi ngay defal tàkkusaan bi mooy waajuram bu góor Mamalaaji Abdoulaye boobu maam Cheikh Omar Khalil nekkoon ñaareelu xalifa Mamalaaji Abdoulaye Niass mooy waajuram maam Cheikh Omar moomu Mamalaaji Abdoulaye Niass al Kabir moo nekk waajuram kon yow suñ la yëgalee ne la doomu soxna nga kon soo defoon leneen lu dul lii la ñuy jaaxal waaye alhamdulilah ba nga xamee ne yow doomu soxna nga xam fi nga bokk tax nga woote lu mel nii dina ci encouragé ndax bari na léeg-léeg nit ki nga tàmbali dara mu nekk ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat nga dem ba mu yàgg échec ci ndax day fekk ne boobu amoo woon pas-pas bu dëgër ci li ngay def tax nga mën a àgg fi nga jëm
te ndaw su bëggee àgg fa mu jëm li ko jiitu ci dundam mooy day am pas-pas bu wér ne moom lépp lu mu bëgg te soogu ko war na caa mën a àgg te yëgoo ne yàlla borom bi subhanahu wa taala lim gën a soxla mooy ndaw léegi damay faral di wax ne mag muy jaamu yàlla baax na lool waaye ndaw muy jaamu yàllaa ko gën. ñu jël suñ bopp ñu ndaw ñi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk suñu xudwa nekk suñu royukaay waaye tamit jéem a fexe ba bokk ci ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla mboolem yonent yi musa yónni yëpp su leen daan yónni ñi bëggoon ñi taxawu leen aar leen sàmm leen ay ndaw la day boole. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ci xissa ci benn xaswa yaakaar naa Zayd ibn Haris la ba mu koy jox mu jiite xare boobu Zayd 18 ans la am mais xeebu ko woon tuutalu ko woon mais dafa am lu mu doon jàngale mooy ndaw su fekkente ne def nga sa bopp ci yoonu yàlla te am yitte ci loolu li la war nga gëm ko te xam ne yow mii war ngaa mën a àgg fi mag ñi àgg li gën mooy mag ñi la wër nañ fexe ba dimbale waaye jamono bi léegi ndaw ñi dañuy bëgg yàlla mais mag ñi ñoo leen ciy tayalloo kon Youssou yoon bi nga nekk nii bu ko wàcc arab day faral di wax ne képp ku nekk ci yoon te bàyyi woo ko su yàggee rek di nga àgg yàlla na la yàlla dimbale ba nga àgg di wax tamit ndaw ñi nañ gën a am Pastef te def ko muy royukaay xëy na nag léeg-léeg ñu dund zahir bi dem ci danse yi dem ci soirée yi waaye loolu bu mu tax ñu fàtte ne dañoo war a jaamu borom bi subhanahu wa taala loolu bu mu tax ñu fàtte ne ñun ay jaami yàlla lañ te li ñu war suñ digganteeg suñ borom mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara kon yàlla na yàlla dimbale ñu te saxal ñu ci diina l'islam te def ñu nekk ci bokk ci ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàq yi dox ci diggante dëkkandoor yi yàlla na yàlla dimbale ñu bañ mën koo matal di jéggaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi di jéggaluwaat bu baax suñu baay di la wax ne ñu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi xëy na ci seen baax rek a tax waaye lii waruñu ndax ñun dañuy faral di wax toujours ne yéen fu ngeen teew ñun amuñ fa kàddu ndax dañuy doxee ni alquran wax ak lu ñu digal ne laa tarfa aswaatakum fawqa sawti nabi te yéen a fi doon nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen teewee li ñu war mooy ñu toog ci suuf te di leen déglu waaye nag wax naa ko ci ginnaaw ne kóllëre la te gannaaw kóllëre yàlla da koy laaj looloo tax rek ñu koy saxal di ko def di ci tuubaat bu baax a baax di ndokkeelaat bu baax Youssou di ndokkeel tamit zikarkat yi di jéggaluwaat ñëpp di ndokkeel suñu bàjjen Aseetu maa ngi koy laajte waaye ñu ne dafa tukki waaye nag nii la ndax saxal na fi mbaax ba su fi nekkul li du teree mbaax man fee sax kon bàjjen yàlla na yàlla taxawu la te sàmm la di nuyuwaat suñu maam Xadijatu am bu baax a baax mi nga xam ne mooy mooy juróom bi jigéen di ñaan yàlla yàggal ko fi lool wa ma zalika ala allahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh